kooki tiit jot na ku tiitul rek man xaw ma ci yow dara jamono jii may wax ak yéen jullit laa lay wax war na tiit ci boppam. mbokk yi ñu ñëpp gis nañ la xew ca Màkka te jullit yàlla yi lay waxal gis nga sunu kaaba bi ñu yaakaar day yàgg rek waaye dañ koy toj te lii raam ci ñag bi la jëm te bu fa amee kër du gaaw génn. kaaba go lu fa xewoon nekkul làmb nekkul signature nekkul lenn waaye mbokk yi musique moo fa xewoon musique dama bëgg ngeen déglu ma. ñun ñëpp xam nañ li ci yàlla wax kon yéen ñii di défendre Wally Seck bu mu ci munti doon dama xam ne yi ndeysaan da ngeen comprendre lañ wala ba léegi yeewagoo leen. jëmm jii nii di Wally Seck nit bu koy défendre rek yow sa gëm-gëm yàlla sa imaanu yàlla dafa des. parce que musique mooy rassembler nit ñi ñu jëf-jëf yu bon. Wally moo fi solo yëre LGBT n'est-ce pas Wally moom moo fi génnoon sac n'est-ce pas mooy rôle musique nga xam ni fa la nit ñi di nekk jaaxaan bi foo bi sol lu la saf def lu la saf. billaahi wa rabbul kaaba lépp lu bon musique moo koy jur. artistes yi leen jéem a promouvoir ndaw yi jéem a yàq ndaw yi jéem a dëgëral seen xol ba duñ amati iman ca yàlla yàq leen te doo leen gëm yàlla. par exemple Bass Thioung wala kenn seen soirée lan nga fay gis góor ak jigéen jaxasoo fecc fi ñiy dagal ba loolu yàlla bëgg na ko loolu yàlla sopp na ko wala yoolu yàlla dina wax malayka yi ñii meleen tiyaaba wala nii est-ce que loolu waaye sa ay yi nekk génne leen ci li ngeen nekk. génn leen ci li ngeen nekk yoon boobu du yoonu dëgg yoon boobu du yoonu voilà lu leen wóor ni que lii yàlla bëgg na ko au contraire jaaxaan la yàlla bëgg ko du dëgg amul lu leen di ñoddi ci musique amul ba nekk musique bu ñuy def vidéo dañuy kiiwaat bu baaxul ñu defaraat ko lu leen wan du dëgg te doo leen fa gis seeni jabar seeni doom ci seeni clip amul. ay dof lañ fay promouvoir ñu solo leen lu bon ngeen ñëw gérer taxaw sur scène yow miy dof bi lan ma la fa neex man fee ñaakile bu Wally après lan nga ciy gañe solu bon te jabaram doo ko fa gis doomam doo ko fa gis raxam doo ko fa gis mu solal ko lu bon amul yow miy dof bi rek yaa fay nekk di def say fu dof amul ngeen war a xam gars yi li leen di def loolu dëgg amul. sénégalais yeewu leen ngeen xam ni Sénégal li fi nekk lu ci bëri du dëgg billaahi wa rabbul kaab lu ci bëri du dëgg. musiciens yi seen maay yi la ñuy move li ngeen di gis ci clip bi nekkul ñoom loolu la ñuy dund. clip à refaire dañ koy def de benn jour dañ koy defaat ko bu baaxul ñu defaat ko ngeen war a xam du dëgg. da ngay gis kiy nekk ci clip bi dawal lu cher nga jàpp ni moo ko moom moomu ko amul dara.